yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo muy Daaru Rahman TV di leen siyaare bu baax ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk te di leen ci baalu xaq bu baax a baax. fas yéene ànd ak yéen ni ñu ko baaxoo defee rek mooy indil leen naafila ak bis bi sukkandiku ko ci téere bi nga xam ne mooy Xurratul Xayni di téere Serigne Souhaïbou Mbacké. Serigne Souhaïbou bu wax ne ku julli ci guddi fukkeel ak ñaar te mooy guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy guddi fukkeel ak ñaar ku ca julli fukki rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon ak xul huwallaahu ahad juróom benn yoon. fukki rakka lay doon rakka bu nekk Fatiha benn yoon xul huwallaahu ahad juróom benn yoon. nee na loolu ku ko def ci guddi fukkeel ak ñaar mooy guddi gi ñu dëgmal suñu borom daana la dencal ca soxna yi àjjana ya juróom ñetti junniy soxna yoo xam ne suñu borom daana la ko dencal ci àjjana. te itam suñu borom daana la boole ci dëkkandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yaa ngi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéenay bokk àjjana ju ngeen dëkk. te itam di nga mel ne ku jàng téere bii nga xam ne mooy tawreet mooy téere bi suñu borom wàcce woon ci yonente yàlla Muusa alayhi salaam. di nga mel ne itam ku jàng téere bii di injil muy téere bi nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon ci yonente yàlla Iisaa. di nga mel ne it ku jàng sabuur muy téere bi suñu borom wàcce woon ci yonente yàlla Daawuda alayhi salaam. waaye di nga mel ne itam ku jàng alquranul karim tuyaabay téere yooyu yëpp suñu borom dana la ko bindal. waaye itam dana mel ne des na ko jéggal bàkkaaram yëpp koo xam ne def nga naafila googee nee na suñu borom dana ko jéggal bàkkaaram yëpp ak lu bàkkaar yi bari donte dafa toll ne duusi géej nga xam ne kenn mënta xam ab limam yàlla rek ko xam des na ko jéggal bàkkaar yi yëpp. des na ko bindal itam tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at. des na ko bindal tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at. dana mel ne itam ku goreel junniy jaam. te bu bis penc ba des na ko ràmmuloo lu ko soob ñoo xam ne naroon nañoo dem sawara dana ci ràmm lu ko soob. te itam sunu borom dana ko tàbbal àjjana ci lu dul ñuy seet mbiram mooy ci lu dul ñu koy xisaab. kon loolu mooy yiw wi nga xam ne moom la suñu borom daxañ ci naafila googu yi képp koo xam ne julli nga ko ci guddik fukkeel ak ñaar. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.